dal leen ak jàmm loo bañ mu yegg si rek bul ko jàppal ba sa ubbiteefu l'école yi naka ngir ndongo yi tey jii la ci alxames bi ubbil yéenekaay bi di Le Quotidien l'école bi naka dans tous ses états la ko duppee maanaam l'école bi ak jafeem ca Rufisque ndax lycée ba moom daanu mën a def ubbi tey jàng tey yaakaaruma ko ndax yéenekaay bi ne intendant ba moo fa détourné tolloo ko 18 millions ne mooy ak moom ca Vélingara nag ay ndongo yu bari naka boo moyul daanu raté seen rentrée scolaire ren ji ndax ay jafe-jafe yeleen jonkoonu leneen la jonkoonu élèves yi professeur Idrissa Ba di ab fajkat naka moo ngi koy nettali ci biir yéenekaay bi di L'As Quotidien te bu yeboo naka ñu seenu ay cas crise d'asthme yu bare bari ci ubbiteefu l'école yi jàngoro yi fu ñu jëm ak ñun ci réew mi quotidien xëy rek di lim wàllum cataracte lu tolloo ko 50 000 cas ñoo ngi xaarandi ngir ñu opéré leen 26 000 cas yu bees 13 000 jàpp 14 000 intervention at mu jot daanu ko def yéenekaay bi ne li di trop comme naka mooy ñaareelu cause li di cécité 25 000 silmaxa naka recensé nañu leen Sud Quotidien xëy di recensé jafe-jafe yi nar a gàllankoor ubbiteefu l'école yi bokk na ci abri provisoire nag Covid-19 menace de grève waaye itam li di inondation yéenekaay bi ne une rentrée à haut risque lu ne mën na ci ama bu ñu deful ndànk Walf Quotidien ne diggante ñaxtu ak dànkaafu nag ñoom syndicalistes yi loolee rek la ñu nar a ubbee école yi jógee ci l'école yi soobu ci langue politique wax addu jëmale ci wàccaayu élection locale yi ñu jëm fan la jëm ak i goroom naka ci élection locale yi Adama Faye naka défier na goroom di Macky Sall attaqué ko ba noppi tàllal loxoom ñëpp naka ubbil yéenekaay bi Les Échos defar sa gox la duppee coalition boobee te moo ngi si woo ñëpp Adama Faye si biir yéenekaay bi ne ab nit rek bu waatee suñu borom ab tapale ak i njuuj njaaj war na ko moytu bu baax a baax te itam responsable yi xaar dogalu président def na ko ba noppi seenu ginnaaw day xaar rek yëf yi des tuuti rek mu door koo fësal te moom naka caution 30 millions rek déposé na ko ba pare 24 heures ne Sénégal naka ba léegi pareegul ci wàllum fantasiro xasante reyante saa bu élection jubsee député yi di Biaye ak Sall bu yeboo rek ñu wàcc xam ne nag waa assemblée nationale ñoo ngi waajal seeni mbir La Tribune yéenekaay moo ko xëy di nettali nataalu Moustapha Niasse ci biir yéenekaay bi moo ngi ci podium yi ñu dàq yëkkati mbalaanu kiira yéenekaay bi ne 2012 na ak léegi battre na fi record dalee ko ci Oumar Sarr ba ci Ousmane Sonko yéenekaay bi ne Niasse daay ñaasaate ñaasaate sa sigi coor di Ousmane Sonko ak Doudou Ka Vox Populi naka ca la xëyaat di fësal njàppale Macky Sall ak ñoñam rek a jëmali seen naataango boobee di Doudou Ka ñoom naka ñoo ngay ñaawlu jëfinu Ousmane Sonko ni waa APR naka nee nañu nag waa APR naka ñoo ngay dankaafu ne pare nañu ngir jàmmaarloo ak bélum jafe-jafe bi nga xamante ni ku jéggi nar na koo teg ci réew mi tey jii naka lay jàmmaarloo waat ak àttekat bi moom Guy Marius Sagna naka waa société civile naka génn nañu ngir rek wane seen njàppale ci Guy Marius Sagna boobee Le Témoin quotidien xëy di témoigner lu yéeme yéenekaay bi ne bari waaye diplomate ya ca États-Unis moo ko yéem gannaaw Fuuta Washington Tampi yéenekaay bi ne daanaka ay recrutement ne da ko bandum rek moo fa am te daanaka kenn amul ci dayo bi mi am ci équipe nationale moo ngi koy wane bu baax a baax moom Sadio Mané Stade Quotidien 21 passes décisives ci équipe nationale bi jàlloo rek gënu ko rëy ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg